laa ko yore man damaa mujjee jommi de fi mu toll nii. dëgg la. yàqamtuñu si dara. ci ba léegi tamit foofu laa ñëwaat moom fa laa njëkkee woon dugg ci Kiné Ndiaye mais dama ci ñëwaat ndax ginnaaw visite yi yooyu noonu parce que su ma jóg ajaratu Kiné laa demoon na visite ji foofu nga xam moo ci ñëwaat Casamance c'est xam ne di passé Diallo dernière sortie ki nga xam ne moo di Viviane Chidid bi mu defoon gars yi di organisé nagu ñu gis ne dafa brise le silence par rapport ak question yi nga xam ne journaliste yi ñu koy posé ci Pape Cheikh Diallo parce que ku ne Pape Cheikh Diallo Viviane ndax ànd bu am solo bi nga xam ne ñoom ñaar ñu ko doon mënee déjà visite yi ak li jot a xew prise de silence bi yooyu noonu ban jàngat nga ci mën a def. waaw man jàngat bi ma si mën a def mooy laay gis nga sa nit rek lay doon luñ ko mën a luñ ko mënti tuumaal sa nit la. Pape Cheikh Diallo li ñu ko jàppee kenn rafetlu ko kenn du ko fi promouvoir fi ci Sénégal mbiru góor jigéen comprendre nga kenn rafetlu ko kenn du ko fi promouvoir lu ñaaw la wax dëgg yàlla. mais dafa am loo xamante ni bii boo ko séqee ak sa nit ak nu mu mënti demee da ngay nangu ne sa nit la fi mu toll nii ñu si bëri ñu xamante woon ak Pape Cheikh Diallo sax ñoom ñi ngi jàpp ne sax xamante wuñu woon ak moom te pourtant maanaam li ko dal na ko ci li ko dal na ko yaa ngi dégg feeñ na kenn rafetlu ko kenn encouragé ko ci mais maanaam nit da ngay mën sa nit ak nu mu ba nit ki di génn àdduna da ngay jàpp ne kii sa nit la mu nekk ci lu bon mu nekk ci lu baax gis xanaa mu ne nit boo ko fekkee ci lu bon bu dee sa nit dëgg xeexal ba ci lu bon loolu noonu mu jóge ci fexeel ba ci lu bon loolu noonu mu jóge ci gis nga Viviane nag dama ko nawloo parce que xam la moo tax muy metti mook Pape Cheikh Diallo muy neex mook Pape Cheikh Diallo muy naqari mook Pape Cheikh Diallo nit noonu ngay mën nit da ngay mën sa nit ak nu mu mënti demee situation bi nu mu mënti demee lu mu critique moom la concerné moom la ñu téye moom moo am problème mais naqarlu problème boobu waaye nag li nga xamante ne ci la nekk kenn rafetlu ko Viviane ku ne xam na ne li Pape Cheikh Diallo nekkee woon rafetlu ko du loo xamante ne tamit daf koy promouvoir tey bu sañoon Pape Cheikh Diallo di nekk ci loolu mais li am na sa nit la li war ak tam moom li war ak moom da nga koy def mooy boo ko waree seeti nga seeti ko di ko visiter di waxtaan ak moom di saafonteeg moom loolu aussi dina tax mu am lu mu def ci moom Viviane ku gore la de moom wane na la àndam ak Pape Cheikh Diallo lu sincère la tey gis nañ fi tey artistes yi nga xamante ne bii tey Pape Cheikh Diallo jàpp na leen lu ne jàppale na leen guddi jàppale leen ngoon jàppale leen suba jàppale leen ngoon mais la moindre des choses visite mënul ñàkk visite boo xamante ne yow nit ki doo jàkkaarloo maanaam dafay am barrière seen diggante mais loolu mënul ñàkk nga dem seetu ko loo ko yóbbul ko geste la bi nga xamante ne geste bu rafet mais clairement am na problème am na ñëpp reculer Kiné Lam aussi digganteem ak Pape Cheikh du tey lu yàgg la maanaam meeru géwél yi bokk laa bëgg wax ay Fatou Géwél ay Kiné Lam ay Soda Mama ay Daaro Mbay ñooñu dañoo yàgg ak Pape Cheikh ndax animation bi nga xamante ne bii mi ngi ko doon def yaa ngi dégg donc Kiné Lam bu jógee seeti Pape Cheikh da ko war a seeti loolu yoon la nit bu nekkee ci tolof ak lu mënti doon feebar bu mënti doon ak ci lu mënti nekk yow sa wóla rek moom xam nga mooy lan li war sa diggante ak moom def ko nga matale ko xam nga après la mooy des mooy nga conseiller ko waxtaan ak moom ci lu mu nekk mu génn si yàlla tegul ko ci lu mu nekk te sax maa ngi dégg ñu ne sax Pape Cheikh tuub na maanaam tuub na moom jàpp na ne moom mi ngi changé ba sax prière naafile yi nga xamante ne mi ngi am ci prison bi sax moom ma ngi koy def mais xam nga nit ki tey maa ngi gis ba article boobu ñu ngi koy bind ba sax def photo bi nga xamante ne moom la demee woon Màkka xam nga nit ki tey bu reconnaître ay erreur am xam ne kat man ci lii laa nekkoon maa ngi ci woon
xam nga da nga koy encourager tamit mu génn ci loolu. mais baa xam ne fee tamit ku fa génn du man gis musuma gis koo xam ne genre wala bu nekkee bariwul képp ko fa dugg da ngay changé. waaw loolu lañ koy ñaanal yàlla mu génn mu génn changé loolu la ñuy ñaanal yàlla ñëpp képp koo nga xamante ne bi tey yaa ngi def ci lu bon ñu yóbbu la fële dañuy ñaanal yàlla boo génnee nga nekk ci lu baax wala yow ñu ñaanal la yàlla ba ci lu bon loolu nga xamante ne yaa ngi ci mu nekk ci la mu nekk li nga xamante ne bi lu baax la parce que nag laay wax naa ko de nee naa nit ki du nekk ci lu bon rek nga daw ko de bu ñëpp dawee ci lu nekk lu bon léegi ñi nekk ci lu bon kan moo leen teg ci lu baax dafay xaw a compliqué mais nit ki bu fekkente ne mi ngi ci lu bon nekk ci lu bon ñu xamee ko ci lu bon loolu noonu da ngay jéem a fexe mu dugg ci li nga xamante ne bi moom mooy ci lu baax Viviane nag dañ koy remercier waat gëma bégewaat ko bu baax a baax ci visite bi nga xam ne mi ngi koy def Pape Cheikh Diallo ci lekk bi nga xam ne mi ngi koy yónnee naan bi nga xam ne mi ngi koy yónnee bien vrai que Pape Cheikh Diallo am na njaboot am na lépp seetaanuñ ko nag benn yoon parce que famille duñ ko seetaan waaye tamit nag geste bu rafet dafa baax ci doomu aadama surtout koo xamante ne sa nit la ah mais tey du metti rek nga reculer tey artistes yu bëri dañoo reculer ci digg ci ki nga xam ne kenn rafetlu ko li muy def kenn rafetlu ko mais dafa am loo xam ne sa diggante nit ak nit la tey benn seeti bi nga koy seeti yaa ngi dégg yóbbul ko dara maanaam geste la ba nga xam ne daf koy marqué dina xam ne kat kii wax dëgg yàlla sonnoon naa ci moom de waaye tey ma nekk ci ay torof sonn na ci man kon mention spéciale à Viviane. ba xam ne son cas est critique. kii di Pape Cheikh Diallo ba xam ne son cas est critique parce que su dañuy information yi ñu am dañu ne kii di Pape Cheikh Diallo nangoo recevoir kenn. waaw nit day toll foofu laay xam nga fi mu nekk foofu du palaasu gor fu mu nekk du palaasu gor te Pape Cheikh Diallo am na yu bëri yi nga xamante ni bu ko xalaatee rek moom mu toog wéetal boppam sax moom moo gën mais man je ne pense pas que ne Pape Cheikh Diallo fameem doomam du leen bañ a gis peut-être waxee nañ ko son cas est critique parce que bëggul gis kenn maanaam ñi nga xamante ne bi moom laa lay wax léegi de ñi nga xamante ni bi tey dañ ko waroon a jàppale wuñu ko maanaam jàppale bu ñu nee jàppale ci doomu aadama maanaam dem seeti laay jox ko benn banaana wala dem seeti laay jox ko benn pomme wala nga dem gis sa présence taxawu boobu rek moo xam ne sax kii sax loolu rek jàppale la mais tey nga nekk ci jafe-jafe ñëpp war la ginnaaw dafa nekk li nga xamante ni neexul ci xol ci ñoo xamante ni jàppale nga leen ci lu bëri voilà li mu nekk kenn rafetlu ko te kenn du ko fi promouvoir fi ci Sénégal mais dafa am ay gestes yoo xamante ne gestes yu rafet la nit sa digganteeg nit rek la mën a doon mi ngi ci dara téye nañ ko ci yaa ngi dégg defal geste bu rafet boo xamante ne bi sax moom bu toogee sax xelam na dal dina ne ah laay mii kat maa ngi nekkaloon ci naaj bi tey gis nga ñëw na seet si ma loolu tamit dafa am solo quoi. est-ce que mais ñi xamul foofu nag comme sama genre maa ngi nii même sax billaay am naa ay xarit yoo xam ne ñu ngi ci biir mais dama xamul yoon. mais laay waaw non c'est-à-dire xam nga loolu du wax ay loolu jënd laay tey boo bëggoon dem Espagne xam nga tey ni ngay def Espagne gën a sori boo bëggoon dem Espagne xam nga dossier yi nga lijjanti dafa dem Espagne dañu war a dégg déet non xam ne dëgg Espagne gën a sori boo bëggoon dem xam nga dossier yi ngay lijjanti ba dugg biir Espagne kon tey rëbës gii jege na jege goo xamante ni pour man sa nit bu fa nekkee xam nga te day wóor na Pape Cheikh téléphone am daawul fay kar gi invité ma jàppale ma dimbali ma mu dimbali ay nit te yàlla tax jàppale ay nit ay te yàlla tax yore nit seen communication te yàlla tax defar ay image yu nit formé fi ay nit tey ñoo ko daw moo tax gis nga àdduna lu jar a sóoraale la laay. donc mu nekk lu xaw a doy waar mbiru Pape Cheikh Diallo mbokk yi nga xam ne defe naa ne yéen a ngi bàyyi xel saa bu actualité amee fu ñu koy jeexalee rek mën nañ ci mbiru ki nga xam ne moo di Guirassy xam nañ ne dañu koy cof tuuti rek ndax xam naa ne après rupture juste rek.